alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu ma assalaam ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla, ba léegi incha allah taala ci suñu dars bi nga xamante ni moom mooy sharhul kabair, mooy téere bu màgg bi nga xamante ni imam al-Dhahabi rahimahullah moom moo ko bind. te xam ngeen ni imam al-Dhahabi rahimahullah téere bi ba mu ko bindee yal na yàlla fay ko, macha allah, wax na ci wax yoo xamante ni wala boog jàngale na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waa borom xam-xam yu bari sharh téere bi lu mel ni ki Cheikh Mohamed ibn Salih al-Uthaymin. donc téere boobu la ñuy jàng ni ba commencé woon nañ mooy première partie bi nga xamante ni moom la doon expliquer mooy bàkkaar bi nga xamante ni al-kabair moom mooy bàkkaar yu mag yi nga xamante ni moom la seytaane lal. bàkkaar yi nga xamante ni wala piège yi seytaane lalal mooy nit ak jinne ngir ñu mën cee wadd ba sori yërmande yàlla comme moom seytaane nu mu soree yërmande yàlla, ba yàlla mere jaam bi comme moom nu seytaane nu ko yàlla mere. ndax lan mooy que ni moom moo suñu delloo ba jàng alquran dinañ gis histoire seytaane ki nga xamante ni giiñoon na ci kanamu yàlla ne du bàyyi kenn ci jinne yi ak nit ñi lu dul ka ni dina leen yóbbu ñoom ñu dugg safara. subhanallah, yàlla nañ ci yàlla musal. naam, ba yàlla nañu yàlla nañu ci lu wër te wër mooy képp koo xam ne topp na seytaane, yàlla mu ne fa annahu yudillu wa yahdi ila adabi sair, mooy def ñuy yóbbu ci safara. yàlla nañ ci yàlla musal. seytaane nag donc muy woon nit ñi ci bàkkaar, bokk na lu muy njëkk a xëcc nit ke wala boog jaam bi moom mooy mu daal di weddi borom bi subhaanahu wa taala. seytaane nag du tàyyi waaye stratège la. seytaane du tayal waaye ku bëri pexe la. seytaane ak expérience am ku ci nekk dafa am fu muy jaar ak yow. day commencé nag ci bàkkaar yu gën a mag yi di wàcc ak nit ki, mooy du ko mës a bàyyi. yow boo jàppee ni rëcc nga ci bàkkaar bi, xamal ni seytaane mu ngi lay xaar ci beneen bàkkaar. moo tax jullit bi saa su ne rek faw mu jàng diineem, saa su ne rek faw mu daal di laaj, saa su ne rek mooy faw mu delluwaat ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wa azka taslim, comme nu ko sahabatul kiram radiyallahu anhum defee woon ba yàlla kontaan ci ñoom. yàlla ne laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayi'unaka tahta ash-shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim wa athaabahum fathan qariba. yàlla kontaan ci ñoom ba tagg leen ci alquran. yal na yàlla kontaan ci ñun, yal na yàlla jéggal ñu nit, yal na yàlla musal ñu ci pexe seytaane. yal na borom bi subhaanahu wa taala sàmm ñu zahiran wa batinan. yal na yàlla yërëm suñu wayjur ak suñu mbokk yi gaañu ñëpp. yal na borom bi subhaanahu wa taala yërëm ñu nit ñun ñi di leen fekk si léegi waaye yal na borom subhaanahu wa taala may tan képp ku feebar, ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen tan. jullit ñi fuñ mënta nekk yal na yàlla taxaw leen, yal na borom subhaanahu wa taala dëgëral leen, yal na borom subhaanahu wa taala teg ñu ci yoonu alquran ak sunna ak ni ko sahabatul kiram déggee woon. kon mbokk yi, bàkkaar comme nuñ ko waxee woon mooy shirku, moom mooy bàkkaar bu ci njëkk boo xamante ni jullit bi war na bu waree tukki dëkk ba dëkk, war na tukki dëkk ba dëkk. ndax lan mooy xam lan moom mooy bokkaale ngir mën ko moytu, xam nag lan mooy tawxiid ngir mën ko jëfe. ndax loolu moo tax yàlla binduñu wa ma xalaqtul jinna wal insa, yàlla nee na illa li yaabuduun, lu dul ñu daal di koy jaamu wéetal ko ay liy waxiduun. te wéetal borom bi subhaanahu wa taala, naam, yàlla pour mënoo ko jaamu lu dul danga ko teg ci xam-xam. qul haadihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. yoon sallam yàlla di wax ci li nga xamante ne mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu ngi nii yoonam. waaw yoon yonent sallam du ci woote na waaye ci xam-xam. moo tax donc cours yu mel ni war nañ koy déglu, war nañ koy jàng, war nañ koy propager, tas ko suñu mbokk yi, tas ko suñu xarit yi, tas ko suñu macha allah ci umma bi. ndax nit ñi xam dëgg lan moom mooy tawxiid bi nga xamante ne moom moo doon message yu yonent yëpp. xam nag lan moom mooy shirku bokkaale. xam ni yonent yëpp tamit loolu la yàlla yónni, loolu moo taxoon yàlla yónni leen ngir ñu xupp nit ñi jële leen ci yoon boobu, ndax yoonu seytaane la. moo tax yàlla mu ne subhaanahu wa taala képp koo xam ne bokkaale na mooy sa jëf yëpp màbb na. lii dafa doy waar mbokk yi. xoolal sa julli lu mu bari xoolal depuis ñaata at yaa ngi julli, depuis ñaata at yaa ngi def ay jëf yu baax, yaa ngi sujjóot, ñaata yoon nga dem aji
dem umra ñaata yoon nga saraxe ñaata yoon nga def lu baax ñaata yoon nga dimbali ay nit ñaata yoon nga def am ay baak ay tiyaaba ñaata ci ay milliards tiyaaba nga am ñaata ci ay milliards tiyaaba say bët moom la am ñaata ci ay milliards tiyaaba la say nopp am ñaata ci ay milliards tiyaaba la sa tànk am ñaata ci ay milliards tiyaaba la sa làmmiñ am waaye imagine loolu lépp milliards yooyu yëpp nga ñëw yowmal qiyaama yàlla mu ne subhanallah wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an manthura yàlla nañ ci yàlla musal lii moom mooy tristesse yàlla jël lépp def ko poussière fekk ni du njariñ du peser lenn mooy buñ ko tegee ci sa balance yàlla mu ne borom subhanahu wa ta'ala qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ñi nga xamanteni ñoom la seen jëf màbb yowmal qiyaama lu ci gën a triste mooy ñoom dañoo espérer fekk fa jëf ju baax waaye nag yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuun yàlla nañ yàlla yërëm mbokk yi aaya bi jooyloo na ay nit yàlla yu bari aaya bi du xaaju aaya la sax subhanallah naam wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuun ca suratu zumar bale buñ njëkkoon wax mooy ca suratu kahf ca dernière page ba yàlla di wax ca suratu zumar mu ne ay nit day ñëw yowmal qiyaama wala boog ay jaam espérer fekk fa lu baax fekk fa yiw waaye day ñëw ndeysaan surprise buñ fay fekk mooy que ni seen jëf yi dara baaxu ci lan moo tax mooy dafa am lu ci dugg lu mu rax mooy ñam bi lu mu neex bu raxee poison ñam bi lu mu rafet bu raxee poison xamal ni neexaay bi dootul amati solo ndax lan mooy que ni mujjantal ba day ñaaw te mujjantal lu mu ñaaw amul mujjantal bu gën a ñaaw dem safara yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mbokk yi nit yàlla yu bari dañ daan jooy buñ jàngee aay yu mel nii ndeysaan dañ daan jooy lool ndax tiit julli yu bari yi koor yu bari yi association yi nga nekk ak macha allah say activité say déplacement depuis ñaata at yaa ngi ci ay conférence yaa ngi ci ay kii nga ñëw fekk loolu lépp mbokk yi safara la ngay mujj yàlla nañ ci yàlla musal ndax bokkaale nga yàlla moo tax yàlla mu ne inna shirka la zulmun azim nee na bàkkaar gënu la rëy li nga xam moom mooy bokkaale ndax ku bokkaale yowmal qiyaama yàlla nee na jëf yi nga jëf yëpp yàlla daf koy màbb te kat boo duggee safara doo fa génn abadan la ilaha illallah yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi kon nañu jàng tawxiid jàngal ko suñuy mbokk suñuy dëkkandoo jàngal ko suñuy doom suñuy njaboot suñuy soxna jàngal ko mbokk yi umma bi ñu xam dëgg-dëgg tawxiid mooy lan mooy wéetal yàlla dëgg-dëgg shirk mooy lan mooy ndax ñu mën a moytu li nga xamante ni mbokk yi moom mooy shirku ndax shirku mbokk yi dafa sew la ilaha illallah bokkaale ak a sew ndax di nga def bokkaale te doo ko xam loolu moom moo ci gën a triste mbokk yi ngay bokkaale waaye sax bàyyiloo ci xel ñaata ci ñun tey ñaata suñuy mbokk tey mbokk yi ñoom ñoo dugg ci ay bokkaale lu jëm ba ci ay nizar mooy ndeysaan ay vœux yoo xam da nga koy jël waaye doo ko adressé yàlla yaa ngi ko adressé subhanallah yaa ngi adressé lool ci ay mbindeef ni yow la ilaha illallah ñaata ci ay nit ci ñun tey ñoom ñoo sujootal ñeneen wala keneen wala leneen lu dul yàlla ndax lan mooy que ni ay nit ñoo xam dañu ñëw di julli sujootal ay bàmmeel nit ñoo xamante ni faatu nañ moo xam nit yàlla lañu woon wala boog yàlla rek moom moo xam yow ñooñoon nga xam ne tey boo leen woowee duñ la dégg in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum duñ leen dégg te buñ leen déggoon sax duñ leen mënal dara ñoom buñ mënaloon seen bopp dara duñ yegg fu ñu yegg tey ñoom buñ mënaloon seen bopp tey dara ñoom duñ leen jële ca étage wàccee leen gas fa mu gën a suufe dugal leen fa mbokk yi ay nit lañ ay jaamu yàlla lañ nañu dellu jaamu yàlla bu ñu àdduna nax ba ñu fàtte li taxoon ñu ñëw ci kaw suuf tey bàkkaar bokkaale mbokk yi tey ñaata ci ay nit ñoom ñooy ñëw di tàllal seen loxo ci ay bàmmeel ay tàllal seen loxo ci ay almeer ñëw foofu di fa tibb ay mbir yaa ngi dugg ci ay bokkaale subhanallah te bàyyiwuloo ci xel ñaata ci ñun tey ñooy rendi fekk yàlla taxul ay sacrifice di rendi ay sacrifice yoo xamante ni yu doy waar la ndax lan des fois ay pouvoir des fois lan ndax alal des fois lan ndax lan mooy que ni daraja des fois lan mooy que ni ndax siiw nga siiw àdduna fekk sa mujjantal safara la la ilaha illallah nga am alalu àdduna fekk mujjantal bi yëpp safara la yàlla na ci yàlla musal jaru ko nañu jàng mbokk yi xam mën a moytu mbir yooyu noonu mbokk yi moytu mbir yi ba lépp loo xam ne dañuy yóbbu ci shirk tey ñaata ci ñun ñooy dem ba wóolu subhanallah booy dem ba da ngay giñ sax di giñ ci nit
bàyyi yàlla jàpp ni soo giiñee ci yàlla du baax waaye boo giiñee ci nit la lépp di baax yaa ngi bokkaale yàlla kuy giñ na giñ ci yàlla. wala ñaata ci ñun tey ñooy takk ay mbir jàpp ni mbir yi dañ lay protéger wala booy tukki subhanallah boo dajeek góor wala boo dajeek jigéen sa yoon du baax mooy nga jàpp ni luy lor wala luy njariñ ci nit ñooñu lay nekk te fàtte nga ni kat wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih yusibu bihi man yasha min ibadi wa huwa al-ghafur rahim. luy lor ak luy njariñ lépp yàlla rek moom moo ko yore amul lenn luy lore. jullit nag loolu la war a xam mooy tawxiid mooy wóolu yàlla mooy lépp nga jël ko teg ko macha allah lépp looy def avant ngay def mbir avant ngay wax mbir mooy laajtel lan la ci yàlla wax lan la ci sallam wax. mbokk yi donc moo tax thème bi dañ ciy demee ndànk ndax lan mooy que ni aka doy waar mbokk yi nga dee fekk sa bàmmeel mbugal la ak say julli yu bari ya fekk dañ la fay mbugal bàmmeel fekk dañ la fay subhanallah dañ la fay mbugal yal na yàlla musal ci mbugalu bàmmeel avant ngay dee sakaratul mawtu ñu lay mbugal subhanallah fa kayfa idha tawaffatuhum malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum subhanallah ñu lay mbugal nga ñëw yowmal qiyaama kan moo la fay dimbali te bés boobu mettit beeg nu mu mel wala yunabbi'uka mithlu xabiir. mbokk yi nañ ragal yàlla bu ñu ko àdduna jaral innama alxayaatu dunia laibun wa lahu subhanallah àdduna dañuy jaar jàll dara saxul kon nañu jàng tawxiid nañu dem jàngi tawxiid képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngeeg moom waxu la yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saxaabatul kiraam nee nañ kooku bàyyi ko kooku sori ko kooku noonu daf la nar a yóbbu ci yoon boo xamante ni subhanallah mooy yoonu safara. bépp jotaay boo xamante ni waxuñu la yàlla waxuñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu la saxaabatul kiraam sori ko naam ndax jotaay boobu da la nar a alak. bépp groupe bépp association ak tur buñ ko mën a jox ak luñ ko mën a yëkkati yow booy bëggal te yàlla tax booy bañal te yàlla tax booy jàppal te yàlla tax booy bàyyil te yàlla tax booy ànd ak nit àndal ak moom te yàlla tax booy supporter nit supporter ko te yàlla tax naam booy bëgg nit bëgg ko te yàlla tax. wallahu akbar lii moom mooy dëgg tawxiid mooy nga dund mooy aaya bi ngay wax naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow rek la ñuy jaamu te nag yow rek la ñuy sukkandiku moo tax ndax nga mën a moytu bokkaale moo tax cheikh bi ba muy wax mu ne innahu man yushrik billah képp koo xam ne dem na ba bokkaale yàlla faqad harrama allahu alayhi aljanna yàlla musal na soril na ko araamal na ci moom safara araamal na ci moom aljanna yàlla araamal na ci moom aljanna subhanallah wa ma'waahu naar te dëkkuwaay mooy safar yàlla nañ ci yàlla musal moo tax yéen sam doon wax naan mooy tandiku leen juróom-ñaar bàkkaar yoo xam dañuy alagaate subhanallah hadis bu wër Abu Hurayra di ko netta radiyallahu anhu arda yéen sal ne ijtanibu sab'al mubiqaat juróom-ñaari bàkkaar ñu dañuy alagaate bu mu ci njëkk a wax mooy nee na moom mooy ashirku billah mooy bokkaale borom bi subhanahu wa ta'ala kon ma ne mbokk yi bokkaale bàkkaar gënu ko rëy yéen sallam doon na wax ak saxaaba mu ne ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir mu ndax duma leen xibaar bàkkaar boo xamante ni moom moo gën a rëy ci bàkkaar yu mag yi mu wax ci mu ne salaatan qaalu bala ya rasulallah ñu ne ko kay yaa sax mu ne al ishraaku billah la ilaha illa allah mu ne al ishraaku billah mooy bokkaale borom bi subhanahu wa ta'ala kon nañu moytu bokkaale nag mënoo ko moytu ci réer bokkaale mënoo ko moytu ci parparloo bokkaale mënoo ko moytu mbokk yi ci rëy bokkaale dañ koy moytu mooy ci xam-xam bokkaale dañ koy moytu ci jàng bokkaale dañ koy moytu mooy lan mooy ci teey bokkaale dañ koy moytu mooy ci maandu bi maanaa nga maandu ba li yàlla moom nga jox ko yàlla li nit moom nga jox ko nit lii moom mooy maandu te naam mooy li yàlla moom nga jox ko yàlla place yàlla bu fa te kenn naam yàlla rek yàlla ba mu lay bind yàlla ba mu lay jox bët ba mu lay jox tànk ba mu lay wërsëgal may la ngay nooy loolu kenn joxu la ko kon ki la ko jox muy yàlla moom rek nga war a santal yàlla wa qul alhamdulillah moo tax saa su ne lu mot 17 fois minimum ci journée bi lu ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin di ko julli di ko jàng kon loolu na nekk lu dëgg suñu xol nañu dellu ci yàlla rek nañu wóolu yàlla rek nañu ragal yàlla rek
naam nañu bëgg yàlla rek leneen lu ñuy bëgg keneen ku ñuy bëgg nañ ko teg d'abord fekk mu ngi ci yoon boobu noonu naam mu ngi ci yoon boobu dañ koy bëgg te yàlla tax waaye bu ñuy bañ dañuy bañ te yàlla tax bu ñuy jàpp te yàlla tax bu mettee yàlla rek bu neexee yàlla rek bu soree yàlla rek bu jegee yàlla rek bu baree yàlla rek bu tuutee yàlla rek naam bu feeñee yàlla rek bu nëbboo yàlla rek bu seddee yàlla rek bu tàngee yàlla rek naam mbokk yi lii moom mooy tawxiid dëgg waaye ñu bañ a dugg ci bokkaale mbokk yi ma ne bàkkaar gënu ko rëy ndax lan te maa ngi ciy mujj mooy imaginel safara imaginel volcan imaginel tey tàngoor bi nga xam ne mënuñu ko supporter ak nu naaj bi num ñu soree yowmal xiyaama ñu wàccee naaj bi ba ci bopp yi te loolu avant sax nit ki di dem safara ba jàpp ni tey mbugal gënu rëy lii te yeggaguloo safara ba yàlla di laaj safara naam ba safara di tontu naan yàlla naam est-ce que am na lu des wa yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid mbokk yi wallahi lu yàlla digle lépp dëgg la lu yàlla digle lépp dëgg la nu dee nekkee dëgg ba kenn weddiwu ko leneen lu yàlla digle lépp tamit noonu la nekkee dëgg mbokk yi te nag yàlla wàccewul alxuraan ndax fo naam yàlla wàccewul alxuraan ndax fo wàccewul sunna ndax fo afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turja'un naam yàlla li tax mu binduñu yàlla ne wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma yàlla ci benn aaya bi mu ne baatila beneen aaya mu ne wàccewu ko ndax lan mooy que ni caaxaan naam wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma baatila dhalika zannu alladhina kafaru fa waylun lilladhina kafaru min an-naar naam yàlla wàccewul lool ci ay caaxaan yàlla bindul asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi ñun ñi ñëpp caaxaan beneen mu ne laa'ibin law aradna an nattaxida lahwan lattaxadnaahu min ladunna in kunna faa'ilin bal naqdhifu bil haqqi ala al baatil fa yadmaghuhu fa idha huwa zaahiq wa lakum al waylu mimma tasifun wa lahu man fi samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi allahu akbar gis nga de malaaka yi sax duñ bokkaale yàlla kon mbokk yi nañu góorgóorlu xam tawxiid inshallah donc nañ ci dem ndànk-ndànk ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla xamal suñu diine yal na yàlla xamal dëgg-dëgg tawxiid xamal ñu alquran ak sunna yàlla daal ñuy yombalal mën ko jëfee yàlla yombalal ñu suñu njaboot yi mën ko jëfee ndax amul lu gën a metti nga ñëw mbokk yi yowmal qiyaama kan ci ñun tey moo bëgg ñëw yowmal qiyaama gis ñu koy yóbbu aljanna nga seen ñuy yóbbu sa papa safara sa yaay safara sa soxna safara sa doom safara say xarit safara kon nañ leen jàppale xamal leen jàngal leen dimbali leen waaye ñu def ko nag comme ni ko yàlla waxee ak yoon sam nu ko jàngalee ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana nañu woo nit ñi nag ànd ak ñu mooy ñu woo leen ci respect woo leen ci yërmande ndax kat ñun du'aati dañu war a ànd ak yërmande waruñu mbokk yi nekk ñu soxor ci nit ñi waruñu nekk ñoo xam ne dañuy juger nit ñi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin nañu yërëm nit ñi waaye dem ak ñoom ndànk-ndànk di leen muñal tamit naam di leen demee tetet di leen ndànk-ndànk comme xale rek di demee ak ñoom ndànk-ndànk ñun de amoon na ay jamono ñu nit sori woon nañ yoon bi amaana tey yàlla bu dee def ñu cee teg dañuy sant yàlla rek ndax kat ci yërmande yàlla la wa kadhalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum yàlla mu ne fatabayyanu ñu nit nañuy woo nit ñi waaye bu ñuy juger nit ñi bu ñu soxor ci nit ñi waaye nañ leen yéene jàmm nañu yéene ñëpp jàmm waaye di leen woo ànd ak respect di leen woo ànd ak yërmande di leen woo ànd ak teey di leen woo ànd ak ñaan ñu leen di ñaanal inshallah di ñaanal jullit ñi fu ñu mënta nekk yàlla na yàlla sàmm ñu ñëpp ñu nekk ci macha allah ci ay jafe-jafe ci ay mettit ci ay épreuve yàlla na yàlla taxaw leen suturaal leen zahiran wa batinan wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh